كل الخلق يا الله نور مبين أتى نور المبين لشاني لبالي جميعا ربي يا الله ما في البرية من لم تسقي كرما من نور ربا يا الله يا الله حقيقة الكون حي عين الزاد يا خفيز يا الله يا خفيز
الحكيم يا الله أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اسرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي مساعدنا الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بوكي نيغي لين دي نوي ييب تبارك الله ديجيتال كليفا يي توك دي مام دودو سي تبارك الله بو سيدي مباي منصور سي yalla yalla yagal ko ak mam tierno mi nga xamni tay wayjuram moy khalifa mam khalifa bu daru musti kon tabarakallah sidi haji malik tewna mam serigne touba tew tabarakallah ñi ngi nuyu itam imam isha tabarakallah di liggey ci côté keur bay waye di liggey ci yep nak ndax tabarakallah fi ne dafa jot seuk julit ñi bolo motax tabarakallah fi ci valencia nak lolu mom amuñu problème bobu yalla yag tabarakallah danaka dañuy ubbi rek ubbil kilifa gi xamna suñ ko ubbilé ba nopi nak du ñak ñu jox mam tierno mu sanni ay cadeau tabarakallah serigne isa itam tabarakallah mu sanni ay cadeau rek tabarakallah lepp tabarakallah ci yaatal ndax lepp ben la su ko defé nak ñu jox mam doudou si mu dugg ak ñun ci waxtaan yi kon gannaaw biñu leen nuyé yeen ñepp tabarakallah ñi jakkar lool ak ñi jakkar loowul ci diaspora bi tabarakallah di la santir yow yamar ci sa taxaway ci diine ji ndax fo deg rek yaangi dem waye tabarakallah ci sen digelu directeur Ali Ndiaye yalla yalla jappale ko ba am télé yi yokku radio yi yokku ndax wala def ni xer bay degeural saket diko teye dakoy jage te ñun diaspora bi moñu jage kon moy suñu télé kon yalla ko yalla degeural ñi ngi sant ñepp tabarakallah liñ fi waxtane tay nak tabarakallah lu doy war la man mënuma ci sori ndax serigne babakar si wax ci mom radiyallahu anhu lu jafé la waye tam man nga ni wax ci mom lu yomb la bu fekke dang ko tek ci walu istiqama te moy njub ndax serigne babakar si du wilaya gi moko may lim am wilaya gi gënaaw istiqama la njub la def go xamanteni ni kenn mënu ko misal legui yeng koy way ci way bim way bayit bim way sayyidina sheikh rabba bila khalwatin ashabuhu alanan hatta istaqamu fa ya lillahi manhahu jere gene jef ndax tan bi xamna ni duñu ko may waye limu wax cheikh ni ko rabba bila khalwatin ashabuhu alanan neena cheikh day yar te duugal khalwa xam nga jox la juni sikar nga tok ba sa ndigi metti lolu duko doxal waye neena cheikh daf lay joxe tuti nga defaru te duugal khalwa koku nak hatta istaqamu fi yatar lolé mu la jox nak ci ngay amé ak njub fek nak dafa feelu wayjuram wu tedd wa sayyid alhaji malik ndax sayyid alhaji malik neena wa gannaaw bi nga xamanteni ni wa bahdama qaddamahu al-kurdi ra'a nabiy al-mustafa safi gannaaw bi imam kurdi qaddamale sayidina sheikh dafa gise ak yonenti bi jehram muniko anamu rabbika wa anta waladi wa sayyikuka al-abr kull al-musnadi da ni ko rek watruk jami'a ma bi akhassa hatta tafusa kull ma wa'ita muniko ma la yar te yaay sama dom ndax seut dom la kon nak sheikh watruk jami'a ma bi akhassa bay li nga jappone lepp hatta tafosa kullama wahita ba nga jël li ma la jox
tay rek lima la jox man cheikh min man yonenti bi min khairi khalwatin do ci dugante khalwa ba sonu wala ihtisalin do njaayalu nit ñi ci sa bir keur ngay tok wala mbolo def ko dadi dem kon subhan rabbi daimil kamal motax man seigne babakar kon fofu da feelu wayjuramu teddu istiqama bobu nak ci la seigne babakar rewe ñepp tabarakallah ndax seigne babakar bi mi dogo tok sax wax na ni hadiye bi daaw ko jël mais bimu toge nak nit ñi jaamu yalla yi faq ñew ci mom muy bëgg lu mu leen jox ci la ko commencé di jël di leen ko jox denañ daanaan di joxe beug seigne ab neena buñ ko ne wa goor gi do ci réserver dara mu ni ah lantinor seigne tété lantinor seigne tété lantinor jalle la rek la man seigne babakar si seigne haji malik moko yaral bopam jangalal ko bopam terbiyal ko bopam joxon nako nak baye wayjuru cheikh gassama waye ni ngeen ko deg ci histoire yagu fa dafa fekk bam fay dem sax seigne haji malik la beggone mu terbiyal ko jangal ko waye nunguula andal kaddu seigne haji malik mo taxone mu dem fa waye dafa delu ci bam delse seigne haji malik niko lutax nga del ci muniko bëgguma ken rahma ci yow mu defal ko terbiyam ba motax commerce la ñëk def seigne babakar ci nit pour dundé ñaxam limu tok yépp dafa lan def commerce ni damay dundé sama ñax commerce bi mu ñëk def seigne haji malik ngeen juroomi témir la ko jox ci jamono yoy bi mu ko né dama bëgg commerce mu bolé ak lam yor jënd gerté jënd dugub jox ko soxna suñu nane mam anta soxna seigne haji malik la won ci dakar mag ñi wax nañ li tax seigne haji malik sax jublu ko wona denc waye daf fa daan dal ba goor go joge fa seigne haji malik yag lool debul dakar bam jaaxal ñepp muni malik da munta dal li te munta dal ci kër jigen fofu lako mag ñi nenañ fofu lako mag ñi doxe mako nango ci sama lamiñu mag haji makhtar diop di jarbatam en direct ndax soxna assetu si moko jur cheikh haji malik jur ko muni mag ñi nak ni ah li nak dañ koy dox li mo waral cheikh haji malik jël soxna mam anta soxna mam ante momu seigne babakar si comme li mu ñëk jënd ci matériel ci dugub ak gerté pour bëgg dundé ñaxam mam ante la ko jox bimu ñëwé jox ko soxna mam ante niko joxel mako soxna mam ante défé ni tabé seigne babakar gi rek daal di koy joxé ñëpp sédélé dakar ku mu gis rek ni lay kay jël yob mom seigne babakar mo la jox li mom dé xana dafa bëgg dundal dakar néna bimu ñëwé seigne babakar mom déllu dakar pour tok ñaari semaine néna diko pour bëgg fay ci seigne abdoul assis alamin mom netti li dé néna pour bëgg fay ci néna mu ñëw rek nuy soxna mam anta am yu wax dara mu ñu ko la babakar ñëpp kontan nañ mom dal joxel na la ko ñëpp seigne babakar muñ ba tay néwu ko xolal gi ngor ba tay néwu ko sax dama ko doon jaay waaw pour wax la ni lay mom neexuñu roy tabarakallah kon seigne babakar si ñaxam la daan dundé waye dawul dundé sax ñaqi talibé li taxone mu doon ko jël hadiyé bét daf koy joxé ndax ñom li seigne abdoul assis alamin di wax néna sëriñ bils bu amul manam gouvernement bu amul bils la ndax bis bo xeyé ci salle bi da nga fekk ñaari nit ñuy sakku ci nimbal ñaar fukki nit ba témir tayit fokk nga jox leen waaw bu ko défé motax ñuy jël hadiyé waye jëluñu ko pour jariñoko kon seigne babakar si istiqama bobu moko may li nga xani mom la am neena bu mu joge ci commerce ba dafa ñew ni cheikh haji malik man dal dafa melé dama wara dem ci tool yi cheikh haji malik ko bobu nak mo gën neena fekk de ko ni seigne abou sax neena de ko ni fusa commerce ba fu mu mujj neena seigne babakar muñ ni ko ah gisul biti da yam fofu rek waaw waye su ko defé kon seigne babakar si mi ngi nonu lim am dal waxna len ni du khalwa kessé dedet deug la waxna ko sayidina cheikh donu nako donu sayyid haji malik ndax wax nañ ci teungé ci la gissé sayidina cheikh ci lu bari fa la ko defé ci xalwa ndax sayyid haji malik daf ko waxon niko da nga may sori touti muniko ma dem lugo muniko lugo sori na muniko ma dem dakar muniko dakar dafa lendem sama liggéey paré gu fi muniko ma dem ndar muniko xawna sori muniko ma ñew teungé muniko aw teungé baxna kon fofu la defé xalwa am ba fi la gissé sayidina cheikh tabarakallah ku ne xamna ni tam ku ragalon haqq la de ngeen ci seigne abdou mun len yoron na ben xar ciuxur bo xamni daf ko texetalon xar mi ben bis ben lanc dugub rek la lekkal ben mer seigne babakar dafa jël lu meuna jënd bari gob dugub jox koka ni nañ ray xar mi sarx ko bum dugg ci kër gi wax na ni tam daire yi mesul reçoir daire jigen ludul rek ku bëgg ñaan werd dala nan tekil salam wala indi sa jaaro ñu def ko ci laytan neena mu ñaan ci ndox mi ñiom jox leen seigne ab neena mas lañ koy def diko def ba yag soxna suñu wax soxna ñu yara ndjay ni ko waw man seigne babakar dal nu dal deug deug dañ la mun la gis te dañ la bëgg gis nak mu ni leen yene tan dal
nu jaxaso fi tan bo legay duñu gisé wala nu baña gisé fi bo legay ñu gisé ñu ko na tan nan nu baña gisé ak yow kon waaw kon Seigne Babacar Sy ku sammu la won waye ku ragal yalla la won ku am fulla la won waye ku mënono jokk bokkale itam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu jox Seigne Mam Thierno superen jox Imam Issa mu barkelu nak ñu daal di jox Serigne bi tabarakallah nak fu mu ko yamale rek fofa la ñu yalla nañ ko fteewé di wén assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ji jeggulot kaddu yi ni yekati xana day lu meunta ñak rek ndax kaddu gi genn la bu ko mbokk mi waxon mu doy seuk ndax du ñaari kaddu genn rek la waye xana ni mu nu ko waxe ci soñi ngir ñu gëna gor goru rek ci ak rafetal ndax li ñuy jëf serigne bi moñu ko sante jamono yu ne muy serigne sidil mokhtar day wax ne sun borom de kenn la ta yon yepit ca mom la jëm lola lay rafetal lola lañuy sante buñ ca nekké mom lañu sante buñ ca nekkut lolé lañu sante lola nak bokuna ci lañu fi indi ndax sun tanki man nañu wax ne du yul len lebal la dedet yul len di fay rek la ndax sunu waji rowé ba mu nelawé di serigne cheikh khaddi serigne abdul aziz tewna fa ci la ko jitu sax serigne sidil ahmed mam abdou mo fa ñeuk ñew yandu fa rafetal ko ci jamono yu ne ñuy dajé fe ci malaga muy ku bax di ku nu japp yit ci yalla rek tax kon bu nu ñewé fi ta mbolé mi fi dajé yit man naane li ci ëpp xamantanañ bu baaxa baax dañuy rousa wax sax xam nañ leen ñuy am ay ñuy ay tidiane ndax xam nañ ci ño xamne yalla xam na ne biñ ko xamé ne ci serigne bi seeni wasila sax yegul yalla xam na lolu ngir rafetal go xamne ñom ñing koy rafetal diko jëmi sul jëm ji nga xamne du dara mom yalla xam na lolu kon buñu fi téwé ñi ngi sante bu baaxa baax di gor gorlu bu baaxa baaxit ndax it li nu serigne bi digal ku mëna doon neena ngeen gor gorul ci jaamu yalla ndax bis dana ñew lo mëna def ludul jaamu yalla dang ko reccu rawati na nak fi ñu nek ab xaaliss dong indi wuñu fi de ndax l'islam yag na fi te jugnu fi koñ buñu fi del sé nan japp ne lolé lañ bëgg délo ci fi ta buñ ci xéeb li ngeen di def ndax bërepp bi ngeen nek xañ na bu fi sëñ bi téwé ñu bari bari ci mbolo mi man nañ fe téw waye bu fi sëñ bi téwul won man nga fe fekk ñett nit waye na leen wër ne bu fi sëñ bi juggé it la fi yalla def mom fi lay nek kon ni ngeen ko jappé sa yu nek bu fi sëriñ bi ñëwé ngeen ñëw ñëpp ñëw na ngeen ko téyé nonu bu fi sëriñ bi ñëw timit ngeen gor goru ci ñëw fi ca jappanté ta yalla rek tax xamné lu ngeen ci jëf yalla nga ko gis té dañ leen fay ta bis dana ñëw ngeen soxla ko fi yit niñ leen koy waxé sa yu né du wutup xaaliss rek ré ndax bo génné fi ci biti tuba bu taxaw di saw ëppalé lako fuf kon na ngeen xamné li ngeen fi wut moy jaamu yalla liggéeyal fi yalla ndax biire bu kenn mësta def yaal li mom bam koy def li taxul won dajé fi rek ngir jaamu yalla ngir bëgg lu baax taxul won tuba bi défar ko kon bu ngeen gor gor lo yit ki nga xamne moy kilifa gi jité ko bu ngeen ko noppé jox lim leen di laaj diko ci def tuba bi tejaat ko kon loola kenn ku nekk day japp ne jëmmam képpa tax mu ko diko def jamono nak yaquna yaquba bo gennon fi leng gis ñaari gor yu and wala ñaari jigen yu and ci lu ci ëpp ci tuba bi nga koy gis ca loolu lu way gatt gattum xel xamna ne li ni wax animal xaj mi nga xamne bu la nit don xass sax ci misal da nan la yaangi melne xaj koku sax bu goor bi bu sawon banen bu goor bi du ko fon kon nit rek mo meuna bona ba yees lolu ci min ci alquran sumara dadnahu asfala safilin nit mo meuna yees ba yimay lolé la don wax kon nanu goor gooru dal xamne li ni fi indi moy jaamu yalla tay rafetal serigne bi ñongi jéggulu sax ci kaddu ndax mi ngi bëgg guddi ta yalla xamna ne buñ sañu duñ ci yëkëti suñu kaddu ndax day genn tahiyatan mubaraka min indillah niyo go xamne ci yalla la juggé
ci yalla yi delu timit wala ahmad tijane radiyallahu anhu daf ñu jinju ci jawru kamal ifadatika milki ilayk bëgg go xamne jigeena fa yalla jaar ci yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ñewaat ci man ma delu wat ko yalla da yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne lepp lu jugge ko ci adratu hidayya man mako taw ahmad tijane radiyallahu anhu wax lepp lu jugge ci hadratu muhammadiya mako taw lolou beut bobu lañuy xolé serign bi tiof tay gannaaw ba kuy joxe wirdo da ngay tewal hadratu ahmadiyya ci lolu ci ngay effacer wo yow ahmad tew ko jox wirdo ahmad wax jox wirdo kon ñogi ziaré serigne bi di ko wax yaang ci ca pays waye ñu nit ñogi yaakar luy jugge ci peyem cheikh jaar ci yow wacc mbolom yalla yalla deugal lolu ñew lay nuyu di la ziyara di ziyara seigne mbacke mi di wax ne ñom biñu alquran waxe ittaq ati allah wa ati rasul wa uli amri minkum yeen rek la ci jublu won ndax ti topal yalla topal yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam amna ñeneen yi firi uli amri bur yeek yoyu waye du lool haqqan moy serign ci borom mbiri la wax ñi nga xamne ño mengo mbiri ndax bo top yalla top yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam top bur bo xamne jëmut ci yalla jëmut ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam kon da fay woro waye nak top yalla top yitt yalla sallallahu alaihi wasallam ugli amri minkum moy serign ci yalla ñu yalla fayal di ziaré mag ñep di ziaré mbolo mi di ziaré jotaay bi di tewlo hadratul muhammadiya ahmadiya ibrahimiya hanafiya bo xamné am fu commencé wa amu fu yëm kam na ñoo leen ndokel di la ziar ci barke mbolo bi di sent ci yow timit خيول الظاهر خيول الباطن وصلى على سيدنا محمد وعلى صحبه اجمعين مالكني عبد الذليل الفقير الخاتم الوجيل الجادين عسيف يا الله يا الله اليك ما دل يا دار جامع فرت الابلي موسى يا الله ورب رسل بيت بخيمت الغرق يا الله ما تمنى وما سفينته ترجع خير رحمتك العظمى الأميمات كل الخلق لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد خاتم الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق بالحق إلى الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم غناو بنو جيغلو يالا دوري سونو كادو سي كاتنام اك نديمبلم اك سوتورام جولي نانيو سي كاو رسول الله صلى الله عليه وسلم مين يالا جوخ موي سونو روي واي دي لين واخ السلام عليكم
wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu len nuyu yen wa ahlu valentia di nuyu sama bay bi ma fi fek moy cheikh mohamdul mustafa job di nuyu itam sama mbok bop di suma xarit di suma wolere di ambassadeuru yalla biko fi togal yenu lu 10 te yakar ci ndimbalel yalla ak wetalel yalla ak fi na muy imam ñew nak tay itam du ben yoon waye delu ci wat fi ñew fekkat fi sama mbokk bop nga xamni bu nawé man naw su nawé man naw suma nawé mu naw bu nawé man man naw légui dey na ko niko tollu nañ ci jamono bo xamanteni lo def ñu teggé ko nenen ndax amana sax nu mu doon démé baye Moussa Wami bu xassone yëkëti kaddu ba nopi mak mom den warone deglu rek tane eskay ndax moñu bokku jur budul dara itamit imam mi la yalla jël doy loko tek ko fi ndax yeen tanu len ko yalla ko tan yalla ko bolé yeen nak pour ngeen jappalé ko ci masjid bi waye yalla ko tanu doy loko tek ko fi ndax dekk bi bari na borom xam xam waye la yalla def ci momu bamu mata don imam waxuñu ni ken matew ko waye yalla la neex mu def ko ko di len sante di len gërem di gërem wa daire bi yépp di gërem serigne maysa di sama wolere di sama frère di sama lepp di nuyu wa kër mam cheikh ibrahim yima fi fekk di nuyu wa keur mam limam lay yima fi fek di nuyu wa keur cheikh al qadim radiyallahu anhu yima fi fek di nuyu wa keur mam bukunta ndiasan manam keur nitu yalla yeb ba ci keur sidil haji malik bima joge tabarakallah yeen ñep mag len di tatagal di len wax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di nuyu itamit sunu mbokk jigen ñi ci sen taxaway ak ci sen taral suñu jotay yi ak senu njambar tek senu pass pass tabarakallah buñu dajé fi nak ñu ni den ni waxtan waxtane hayatu cheikhul khalifa radiyallahu anhu ibn sayyid al haj malik ibn uthman radiyallahu anhum ñun jangal nañu ni wala nampé nañu ci wénu sayyidul haji malik nit boy wax na nga wax lu la woor nga wax lo xamni itamit lu deggu la ndax alquran mo ni yas'alunaka ayyana yawmul qiyamati fa idha balaqal basaru wa khashafal qamaru wa jumi'a ash-shamsu wal qamaru yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafaru té amna fo xam bo fa yeggé lu nit reuy reuy martaba mënu la fa fekk lu mu bëgg bëgg lu mu la bëgg bëgg mënu la fa fekk lu mu la fonk fonk yi tamit mënu la xettali mënu la dimbali lu ñu ci netali rek den ko dégg waye duñu ko dëggal haqiqatan ndax fekké wuñu ko dundu ñuko gisunu ko dañu rafet ndort té loy rafet ndort nak nga cey xala mandu sa mandu mo cey ëpp sax netali li pap mustafa wax ci serigne babacar ci doyna seuk ci waxtanu cheikhul khalifa ndax ko xamanteni ba muy juddu bay majeur ba bi mi genn aduna sax juddogulo ba bi mi genn aduna bay wuy ci boromam yow juddogulo ba mu def ay nangami at bi mu genné aduna ak legi ngay soga juddu luñ la ci netal rek mandu ci amulo droit weddi amulo droit gem ndort lu rafet rek ci ngay tudd xam nga yalla dafa logique logique bo xamanteni moko waral mu xamni jamu adama mi ngi koy jamu te gisuko motax mu dal niko wa anu'buduni hadha siratun mustaqim logique tax
budul won logique yalla amna nenen façon bu ngoy waxe waye bayilak sa bop nak bayilak sa sago ni la wa nu'buduni hadha siratul mustaqim mais le ko jitu lolu ki la conseil la ya bani adama alla ta'budu shaytana innahu lakum aduwwun mubin mais mu bayilak sa sago nak ni la wa nu'buduni hadha siratul mustaqim mais après nak troisième personne la troisième question ti la jox les raisons parce que lu ci nek dafa wara am raison pour mom fu muy teud moy bazu lim la ni alla ta'budu shaytana ak hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan katiran afalam takunu ta'qilun hadhihi jahannam allati kuntum tu'adun koko nak yow sa decision bop la mat ni nak ken du len tuddu te waxulo walu jamu yalla serigne babakar si nawna fi dem ci asaman ci amul solo luñu fi mënti def rek yonenti bi amna martaba yu ko ep te musuko jëfëndiko cheikhuna tidiane cherif amna fi martaba yu ko ep te ken musuko jëfëndiko babakar si joxon na jant bi mu wacc mu lal ko te lakko lolu amul solo li am solo moy bi sayyidil haji malik jure domam mu xamni borom xam xam yi wax nañu ci téré amna ay hadith yu ko indi ni annas kulluhum halka illa alalimun wala alimun kulluhum halka illa alamilun wal amilun kulluhum halka illa almukhlisun wal mukhlisun ala khatarin azim nga xamni kon am xam xam baxna waye amna lu ko gën am alal baxna waye amna lu ko gën sank waxna xalé ci bir kër gi ni len ba yalla waxe yonenti bi niko fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu waye thumma ga la ca top lolo problème fofu la xam xam jogi te fofu la xam xam delu kon nak ñu gis ni sayyidul haji malik def na xam xam ci domam pour mu am ndeug fu mu meuna tek tankam waye li am solo moy de ko beggon mu xamni ci yalla bu mu joge falay delu wat motax mu defer jikom te mom lañu yalla roylo ci yonenti bi roylo ñu xam xamam roylo ñu juddum roylo ñu dara neena li ni len fi ku fi rafet juddu yonenti bi la ko gëna rafetle ku fi am xam xam yonenti bi la ko ëppele kuy am martaba ba yeksi ci yonenti bi wara tok te fi lek sax bufte bangi wul ñu ngi tag jikko yi xam xam yi judduk yonenti bi ken warul jay titer ci juddu filek martaba yonenti ba ngi tim jant bi non nit warna rousse yekati martaba wala wilaya yefu ndadde la yegg na barab sangam way yegg fa ñun demaku ñu fenn way indi lolu na amut ndax ñun am nañ yonenti bi te yow dem nga dem ba sori tardel sa bop bayif sak njabot defé len gannaaw lu len dalon muy sa haq yow ci li nga indi ba legi amna ño xam ci nga togal ci sa wet yegul ni demone nga fa dem ba dik li nga am te mëno ko woné jarul buti te boko amé itamit du fenc ci yow fi lek waxulo ko nit jarul buti waye gis nga bo amé yalla bo noppé ñu xamni ko am yalla nga bo jëfé ñu xamni ko am yalla nga jikko mo am solo ci défar waye légui nak buñu xolé ñu né jikko ji légui fan la tollu ñu ni jikko légui fan la tollu waxna ko xalé yi sank fi né na leen ni leen wala pap mustafa mi la koy waxtanal maniko dess na ci kanam tuuti dess na ci kanam tuuti jakka dootu fi am ndax legui ku jur sa dom te xale bi munu la andil alal amul njariñ te li taxone mag ñi doon jël sen dom diko jangal jikko li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan legui tay ku jur sa dom xalaatu loko yobbu mu dem jangal alquran ngir nek ci borom xam xam yi xalaatatu loko mu dem nek borom mu nek jaamu katu yalla pire xalaatu loko ci lenen la ngay xalaat moy mu dem fubali pour mën la andil alal jo yegale sa dundu yow li ca dess lula ca top sa yon neku ci
budul lolou bu la xalé bi reccé way kat wala fecc kat lay nek dess na ci kanam touti tok ñaan yalla gaawa dé bala borom xam xam ye dem ndam la tok ñaan yalla dé bala borom xam xam ye dem ndam la ndax tollu ci jamono bo xamanteni nga dé ñu dejj le fi ndax dara taxul amuñu ko la sang té danañu tollu ci jamono bo xamni ndax man dalna ma ak nit mu woma ni ma jurna domam jabaram jurna domam amna ñetti wër ken tudduko sank li señ bi doon wax legi ni moy li yalla wax ci alquran alladhina hum yuraun bo degge ñu ni la señ diiw ñew na fi nga daldi fakhar fakhari ma nga ca jakka ja nga daldi ñew wa bu señ dim diiw deme dootu demata ca jakka ja nafiq nga motax it yalla limay wax toujours rek mom itam amna fulla yow mi tatane ñaan gi weddi wul ñaan way yow mi tatane lay japp beutete la nga tim robinet bi di duyu waye do yanu muko yob ndox luñ la duy mu set dalay def na inde mën nga tim robinet bi waye do rembet muko barana nak lu nit di dem ci nitu yalla pire ko am ijaba mudi la ñaanal yalla te do ko gis parce que bobo setatal sa bop akarna dimb xawma barki dem waxna ko ci khalifi neena len ni len salatil fatihi bako xala yi jotté la ko magña perte dotuñu ko liggey ndax da ngay gis ko xamanteni ma nga tilim ba mar dim ci wajagul sax pour jang fatihatul kitab ñu wax ci mu dem jël salatil fatihi ak sirru ya ca nek mu teyeku diko ko fin dem bu mujji gi sirru bi dafa dem ba dafa gak teggu té limi gak den koy soxoranti kon ñu défarat suñu jikko té xamni bax na ñu waxtané yonenti bi la wax dé waxuma lak Allah ji Malik ak ñeneen bax na ñu waxtané yonenti bi mais amna lu ko jitu ci ñun la cheikhul muhammad al akhdari wax awwalu ma yajibu ala al mukallaf تصحيح إيمانه ثم معرفة ما يصلح به فرض عينه كأحكام الصلاة والطهارة والصيام تبرانا في تنين نيو خمنتني تاي بولين تغون لاقلين في نيكو سد حق الله تعالى لو ني سانغو سيت خموكو ma wax ko sank nit maniko legi buñu démé ba sama dom ak sa dom di sey te ñun amnañu xam xam pour jangal leen sangu set waye taluñu leen ngir def ko ci ñom ñuy dem di sey ñu ni ah domi diiw la ak domi diiw ah ñi day war nañu sey ndax seen baye xarit lañu ñuy cey nek di ca nek di jur ay dom mais dom yoy ay lan lañu jar nañu lacc ci xam xam kin mënu leen di dindi ci diine mais wajaluñu leen ci batinu diine pour ñu juddu ci ñoñu kon ay lan lañu ndey mënul sangu set bay mënul sangu set ndax mam ya topato wuñu len won jëmbatu len ñi ci won dontele xam nañ ko lola kon nak daf na lo xamanteni jaratul kon ñuy jox xalé yi ñuy jaxaso cheikhul khalifa radiyallahu anhu mu nek ku bayam wajalon ci jikko ci am fulla ndax nit yalla ñepp am sañ sañu wuti jikko waye bo amul fulla do dem xam xam nak mbir la ca waye waxuñu ko amul xam xam do am yalla kon budul won lolu wala ku jangul do am yalla budul won lolu yonenti bi kon du ko am bari nañ ci téré yi suñu mak yi indi ci Sénégal ñu di ko jang bari na ci ño xamanteni tabarakallah degg na ci qissa
ñu wax ñu ne ki ñu tuddé sen mam sayyidil cheikh moulay abdul aziz dabbar ibn sayyidil haj malik wa shamsu wadhuhaha la yamun waye yalla defalon ko kashfu boko laje masala mu def ni yalla tontul ko jox ko tontu li mu tontu la mu dem ba di ci bindi téré sayyidil haj malik yeur téréem ci ku yam ci wa shamsu wadhuhaha jakhlu wa na'ama bako mawdo yere terem gis ko moy wax ci wax bu rafet bañu diké dey ko niko soxna ci amna gan mu tuddé ko moulay abdul aziz de beur ci xam xam bu rafet bi mu am motax pour wax la rek ni la magni ku am jikko rek lañu soxla won amna nak fo xamni sa mahabba tamit bu fa yeggé rek moy signaler li nek ci yow sa mahabba bu fa yeggé moy signaler li nek ci yow ni amna li nga xamanteni moy base mo nek ci yow mu nek ci yow ñu nanguko ci walu waxuma sax am xam xam waye jikko ndax jikko lu am solo la moy nit moy nit ci le sayyidil hajj malik tabakh ay domam jité ko ci cheikh sid ahmed ak serigne babakar si radiyallahu anhum defar sen jikko bañu xam fuñuy tek sen tank lolou moy sababi serigne babakar telona xam ki bopam ba al ci bimi am fanweri at ak jurom bayam laqku wuy ji boromam ci 1922 waye itamit jikko je daldi lalu ci fulla ak fayda bare na ci ñu dikkoon biñu koy jaale ci gennuk sayyidil haj malik ci aduna ñu la jaale ko tariqa bi niko li fi sam baye baye won ñu set nu ñu koy kefine ah ñu defal la ñaan te daliko yeen wala yobbu ah ku ci ñew nak mu and ak yow ci tegg ak tek yar ak teggin waye ak fulu ju mat seuk ci nga yegg ba ci ko tariqa mun la tariqa ban nga ni ko tariqa bi mun la ban nu mu tuddu ba nga ni ko bu cheikh nade tidiani mun la kan moy cheikh nade tidiani so demé bu dugg ak mom mu am ben mas'ala bum la laaj bo xamanteni mom bayam fagulon nako ci mbaxu yalla te yow faguloko xam nga di xëccio lo xamul li ñuy wax naan bu fekke den la yanup yen mu teula xef ku yabu bañ la ko yen yenati dañ la ko yenni te bañ la ko yenati ku yen taxa ku yen taxa baña xef antanu loko ko defé kenen dem kenen delu ci mu teye ko mu metti lol lolou moy sababi bi yalla dogalé ci mbaxam ñu ñew ci awon di ñaanlu di ñaanlu di ñaanlu di ñaanlu ngir guerre ba jeex mu yoni won Alhaj Mansour rakam ci la defé qasidam bu mag boba ndax yoy yep ay firnde la ndax boba jamono joju itamit dontele ay jambari l'islam lañu mé xaw nañu say say ku len won gannaaw ñu fadd la mu tok rek di surveiller muy tok di xol di wundu mesul nelaw ndax wundu liko fi mawdo bayil da bëggul togn mom serigne babakar si motax bañu ñëwé ba ci mom diko ñaanlu mu yooni Alhaj Mansour rakam ba mu démé ba délu ci ci la bindé ni afil basitata ghayra Allah ma'budu bil haqqi am fi samalil ghayri mawjud fekk bobu mu ñëw serigne babakar si diko jox ci telegram bi wan ko ni ko résultat bi yalla nanguna ndax dana koy wax nit ñi fi neena len ni len
problème ñaan yek aajo yu faju yi ci ñaar ñi rek la nek gis nga ki yaakar ñaan lu yalla dafa wara xamni mbirum ci loxo yalla la nek yalla mo diglé ni nañu ñaan lu waye ki ñu fekk mu tok ñu di la ñaan lo na nga mandu ci katanu yalla ak sañ sañu yalla ñaar yoy nak bu dajewul ñaan du soti ki ñaan lu ci bu jilu lepp delawat ko yalla ki ñaan itamin mandu ci aleli yalla gem ni loy ñaan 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 bu yalla beggul mu soti du soti moy li mawda wax tamliku ma tasha wala yamlikuna illa ghayra mashiati kon boba ñaan du taxaw kon donc ki ñaan na mandu ci digeunte limi ñaan ak boromam ki ñaan lu itamin delu wat yaakar ak yalla te xamni ñaan lu mu reey reey yalla moy ki fajj aajo ben kilifa ben serigne munu fe fajj aajo ken koku man fuma dem dama koy taxaw wax ko allahumma ji ñepp ko meuna tuddu nak ndax prêtre be ci bir église ba waxul allahumma ci dara ay je la tu nak nangam la fi nek diko dajale bam fess del mu lonk ci yakaram yalla wuy siko ci hein waaw waaw waye fim nek ni ko ci ñaan lo ñaka mandu ñu ñew taxaw ni la jox ma 200000 jox ma 300000 jox ma 150000 ci lo xamni ñom xamuñu ba xam après ñaan gi dañ wuy ji sen borom dole di na len fank fi ci salu maysa bi na len ni len alal li tax yalla ni narullahi muqaddatu lati tattali'u 'ala al-af'idati buñu ko don xalat amna nu nenen nu façon benen façon buñuy wuté alal waye fim nek nu moonu gënal luñu mëna am té nu ñu ko amé bax té buñu ko amé ba paré mu lëjël ñu perte loolu yalla perte loolu sa noflay ñak loolu sa ay mbokk wuti loolu ño xamni nawlo wuñu la lolu jarul jarul ray sa bop jarul mere sa mbok jarul mere kenen kon yow mi taxaw di ñaan yalla yalla yabal ci xolu nit mu ñew ngir nga seggal ko ci say allahumma yoyu mandul sa digante ak sa borom jappal premier ni meun nga ñaan yalla du nangu kon nak bo ñaanale nit ki mu nangu yow bu la nit ki wowe ni la señ bi sama ñaan ga de nangu ne sama ajo faju ne nel alhamdulillahi rabbil alamin yalla xamne ha delo wat nga ko ciirem ay dal di ni ko ha non la ko xame won de budul man de musiba naru la te yaangi tok ci aajo bo fajiwul kon xam li meuno dara yaangi am soxna ci bir keur gi bis bu dugg ci bir nek bi mu lembele sa aduna te meunulo ci mom dara say khatim yi la gëna ñëkkatul waxtuma lak yow kon meunulo dara kon motax nañu delu wat joxat yalla limu mom serigne ci ay nit lañ ni ñun dañuy dé ëlëk dañu am ay wëjju ñun dañu am ay wëjju té dañuy dé ëlëk ñun tam dañuy dé ëlëk ci kanamu kenn rek lañuy taxaw muy rabbis samawati wal ard yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan biko yalla di wax gennew ci tidian gennew ci mourid gennew ci qadir gennew ci layen gennew ci lenen gennew ci yifir gennew ci kenn kullu man bani adama wa banati hawa يوم يقوم الروح والملائكة صفا تلا يتكلمون نغا خامني واخ جوجو واخو جامعو لا الا من اذن له الرحمن وقال صوابا كو من ديغ رك موتاخ لي مودا واخ حتى بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم القيامه موصوف برعب ورهبه حتى شيخنا التجاني الشريف ndax yalla martaba bo meunti am ci leer yonent bi lako genné ku bëgg ku bañ lo meuna yor ci leer yonent bi lako genné té ndëgam mo joxoñ yonent bi astama kenen kon yalla joju nañ ko jël jox ko haxam xamni ci mom lañu joggé té ci mom lañuy déllu wat yalla joju ñu xamni ëlëk mom moy ki taxaw di ñu réglé kon nañ ko bayyi wat xel jaamu yalla te yalla tax ngeen di dem ci jakka ji di jaamu tay jël sen alal diko ci duggal imam mi tay ji waron na meuna tok du liggey imam nekkal ñu fi ñu nekkal le fele te limu gaddu mo gëna 10 fouf dem dugg ci bir kaaje bi soxeku
ndax ko xamanteni bu jubé yaw la bu dengé yaw la yow ko fi gaganti ken du tiek bat ah man de imam mako wax ñu jël la nak tay la lo xam ci digënté ak sa borom yow nga gadd ko ngir yakar yakaru yalla ko ku jarna dawal ba dé moy lama waxon arab ba ci kuru ñaar rek niko ki nga xamanteni bu mu dikké la suñu jamm dik ki nga xamni bi mu dikké la yoon wu leer wi genn ki nga xamanteni bi mu dikké ci lañu am noflay ki nga xamni bi mu dikké ci la ñaan noy ki nga xamni bi mu dikké ci la yalla ubbi babul kunuzi way koku jarna teral jarna di anniversaireal seconde bu jot maniko muy sayyidul wujud te yalla niko ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin lako wax waxuko li tijani wala li muridi wala lil mu'minina wala pour nangam lil alamin alamin ñepp ci nek maniko nak yow bo len taxawé ni len ni magal yonenti bi bida la maniko ñun danañu déwalé bida té alquran luko gëna pure amul té du am ba yowmal qiyamati way ki yalla wax niko warafa'na lak dhikrak té du mom dong mo fi yenn won mission bi yalla jël propre responsabilité tim 314 yonent yep niko wara fa'nal lak dhikrak way koku jarna ko fi nan bat bu mel non ati'u llaha wa ati'u rasul doyna seuk di lay mam adama ba ci isa ibn maryama waxu ci kenn ni ati'u llaha wa ati'u diw kudul sayyiduna muhammad tag ko ci limu ko tag dem na ba tag yenen ti bi ba mu jaral ko mu tag ci jibril ni innahu la qawlun rasulin karim bi quwwatin 'inda dhil 'arshi al makin budul won digeunte mak yenen ti bi jibril du am lolou kon bu ko defee ba nga xamanteni jël nañu yalla jox ko suñu bop ba nopi yalla nak warate kat yi ñoko metti way yalla metti wul warate kat yi ñoko degeural waye yalla degeerul warate kat yi ñoko soxoral waye yalla amul lu soxor man makoy wax ca kaw ndax alquran la ko tek yalla bamuy wax nan faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafaran deful distinction bamuy wax nan inna allaha kana ghafuran rahiman deful won xajatle mën nga dem deung sa deung gi yep waye nak bo demé ba réfléchir nga xamni li ya ko def nga tog ak sa borom japp julli ñaari rakaat niko sa jambu doye di bi yeksina mangi ni la ilaha illa anta subhanak wallahi inni kuntu minadh dhalimin dal niko nak so dalé sama kaw lum lay yok bo bañé dal sama kaw lum lay wañ balma dana gurgulu nak dotuma ca jaarat waye dotuma ca jaarat gor duko wax yalla dotuma ca jaarat julit bu neure recc duko wax yalla yalla ken du signante ak mom pak dang koy ñaan mu lay dimbali signe ak yalla pak ciune la koku magne ko amone magne ko amone waye signe ak yalla pak kuko def ciune nga dotuma ko te xamulo li ñew ci kanam erreur la dimbali ma nak moma sañon dotuma ca deloti bo ca delo yalla dal ni kon telon na mako yeugal grawul bi ci dess moy nga mandu ci sa bop man limay wax toujours moy fi ngay dekk di fa dundu ci fofu lay waxe fim nek ni man munuma xam li nek afrique kon dama cay mandu waye ñun li ñuy dundé fi ñun domi africain yi dundun bi desen na pure commençant nak ci par ñun ñepp nak muy ci suñu digënté ñun goor ñi muy digënté jigen ñi ak jigen ñi muy digënté goor ñi ak jigen ñi muy digënté jëkkeer yi ak jabar yi muy digënté doom yi ak yaay yi muy digënté yaay yi ak jëkkeer yi ak doom ay nak mënul ñak ndax bo démé ba jur sa doom xalaatu lo ci dara luddul rek na la jural alal budul lolu pertement la jaruko
nañu xamné li diiw yor yalla ko yox waye momitam mom niko yalla jox bu mu ko jël diko damo ci kaw mbagi jami yalla yi nako utiliser niko yalla bëggé dimbali ci nit ñi budé mën nako té mandu ci parce que yalla yonenti bi dong la may nak kenen ku fi ne bo yoré yalla dala ko abal bisa ngi ñew muy wilaya muy martaba lu mënti doon dana ko nangu tek ko ci loxo kenen bari na martabat yo xamni tay buñu duggal ci bir gaay yalla yi ñako fa yoron dem ak ñiko tok tay ji tok ci bokku ñu dé sirru basmala ñako yoron dem ak ñiko yor tay bokku ñu latif bi nonu yenen yek yenen yi nonu yo xamni ken mënu ko waxtane ci mbolo waye ñi xolante xamnañ kan moko yor kan moko yorul jiññante bi nak bari na mais legui ñi ñuy jiñ turu yalla yi ñuy jiñ nitu yalla ñep rafet mbubu ak gatt lamiñ rek la kuko def ñu jiñ la turu yalla ak yag tey sukuru ñome tey kru sukuru sa loxo rek ñi nitu yalla pire la wax yalla xamna mom ñan ñoy gayam lek le nga gis serigne bu rafet mbubu ñew tok ca kaw bu toge bu rombe parfum bi dana tok 40 minutes di gilli mu garé auto bo xamni buy xef xepi malaika sax mënu ko japp te yorul dara ca yalla ñu jël aleli aduna bi yépp ñew jël ko jox ko ko té benn mborom bubu mu tilima ngi fi tok bo xamné limu yor ci yalla ak lamuy fanan ci yalla serigne bi ak ay mbokam sax fanan ñu ko ci yalla motax ku yabu di sante yalla té xamné bu lay bu yalla wutul won mbalanum sutura da li ñaaw dana bari té yeen talibé yi bu len neexon tay ngén ni ahlu waqir sayyidil haji malik ahlu qadimur rasul ahlu shay ibrahim ahlu nangam ahlu nangam ku ci bëgg ñu jox la lañu joxon say mam wala say bay wan ñu fi li fi sa mam ligéyoon wala fi sa bay ligéyoon pënday bari way dara du genn ndax mak ñoña ño fi ligéy ba yef yep noy ñu bayyi dal di dem ñun ñi nga xamanteni ño dëkke di wone ni ñoy seen dom wala seen dereel wala seen seut ñun waru ñu juk ci di leen gëreem ak di leen sante ndax ñoña fo len fek amuñu won sax wajan wu xawa deugar sen sajada biñu yoron moy deru xar la buñu no bari na doyna war serignu legi duñu gor ndax buñ doon gor lek le war amna lenen benen façon buñu doxal waye luñu am duggal sen bir pos ak lañu xalaat waxna gaay fi ni len gis nga sen serign ci fi ñew da ngeen warona yëkëti ben jour sen sac bi ngeen di dem diko ci kaaja bi rek ngeen denk ko niko jappalé ma bi ñu jadd ci koñ bi bala mu yegg ci koñ bi dañ la ko tegg ni la say ci li dis na dé nga ni ko ci lay jëlé li ma lay joxé addiya motax dafa am lo xam yeen koy tek sen bop te yalla nak li nga nangu rek la lay yenn ndax li nga xamanteni bu ko liggéey ci katanu yalla ak mbaxam ak sutura mu sutural lako ba nopi ci mbaxu yonenti bi ak mba ak daraje rasulullah se serign ñew fi nga yëkëti 100 euro jox te wër jot nga yello ak sen wa keur 50 euro def lolu jaadu ba nday di jur ak bay di la dundal di la tatan di la tagat ba nga ñew europe ba xam liggey bay liggey bu mëna dajale 100 euro koko ñakki 100 euro yi bala ko kenn lek nako sa ñaari way jur lek ba nopi ñoko gëna yello ndax yalla bam la né yonenti bi bam paré sa ñaari way jur la ci tag ak yow dal ni la nak acca topal tegatu ci lenena serign si ñu fi indi buñu jariñé bonus la waye ñoko créal suñu bop buñu gañé ñun ñoko tek suñu bop yalla digalu ñuko mag ñi nak loolu lañ doon dundé demb ndax bo dikkan ci serigne baba kirsi wala nga dikkan ci magi dembi kum ci meunti don ci hadra bu meunti don so demé den lay won yalla jafa nek nga dal di dem amna nak amna ben lepp bu nuy wax bo xamni neexul amna lepp bu nuy wax bo xamni neexul waye legui bo demé ci keur serigne ci setlu ko nenañu bo nekké ak serigne bi ci bir neeg bi bëgg xam li njabotam dëkke setal li serigne bi nek bu fa nekké ak yow di nan atayak ak lal ay firwek ak kërën kërën xamal nit ci lol ci nafsu bobu lañu nek bo nekké ci ëtti bi
nek ak wa keur serigne bi xam bëgg xam serigne bi tejum bu yag bi limu nek so leen gisé ñuy yata yumbe serigne bi mom itam ma nga yata yumbe te bokku laj ñu mëni la mom ak soxna diwo fa ne barana nak fa yalla ne duñu fa dem wuti ji ko fa liñu warona def moy buñu démé ba tay ji fim ner jaxaso nak suñu dérét ak suñu dund mënu ñoo dem kefin nañu dem ca mag ña ca hadara ba fekk leen fa jébal leen suñu bop ñi nga xamni tay budé ci wa keur mam cheikh ibrahim radiyallahu anhum kafane nga xamni bu cheikh ibrahim ñewoon mom lay laaj ana ciabi keur gi ana nangam ak nangam koku muy tejul laajat ko ay contre rendu koku nañ dem jox suñu bop bo démé keur sayyidil haji malik ka fa nek nga xamni tay bu mawdu gennon mo koy recevoir jox ko so bop budé ci yalla ci mawdu la bolé bo démé ci keur cheikhul qadim nonu so démé fenen fu meunti don nonu waye ki setu alhaj malik la meun setu alhaj malik la ki setu alhaj malik la ki ñew fi janvier nga dal di koy jox sa bop man ma ñew fi août nga jox ma sa bop ki ñew fi décembre nga jox ko sa bop yalla ne la yow fo fété ak kan nga bëgg andal mais woutal fenn ma and ci ak yow su ko defé nak bo doré wut dotu gis lolou mo indi par parlo bi ci bir keur serigne ci ndax yow mi jog nga ni dang fay da nga jog di dem di wuti ji kula motali ci walu yalla dafa am lo xamni boko jitewul so demé diko wuti ji dok fa fek moy sa ñaanu ñaari wayjur talal sa loxo sa ñaari wayjur ni ko ñaanal ñu yalla waye day xalaton nani nangam parce que mag ña bañuy bax ko ci massaane dem di jeli ji werd sa baye lay xecc ba ci kanam serigne bi ko doy mu jox la ko ni la jox ko werd may bayam loy def nang ci am ndigalu sa ñaari wayjur lañu yalla bolé lon aduna nak lendem na ba fim nek ni yoyu yeb ka fi netuñu ko te nak gis nga mak mi la wara yedd bu deme ba nopi ci sey mbir rek xamal ni musiba ngi lay waja dal ñom wilaya lañ amone ma ngi wopa musaba legi ni ko domi soxna yi li len sonal moy sheytane fexé nak ñom ba xex ak seen xol ba def ci ñuy xëccu wilaya ak martaba te kuko xëccu bokuloko amuloko te doko mos bu mukk te nak legi bir keur serigne ci lool mo fi seen fièvre lool moy seen crise xëccu wilaya ak martaba te loolu mbubbu la mu yalla tan ñawal ko bopam set kuko neex mu jox lako kuko xëccu rek perte nga wallahi aladim ci yeen ku ci dem ci serignam di fa jébalu wala mu dem fa di fa ñaan wird fu mu mënti doon so leen fa démé fekk ko muy yëkëtiku ñukoy jagn ay martaba ki wilaya mu koy kefin jëlal say dal nuyu ko ci tedda ngay mamam te dal di dem so yoon mais boko joxe sadiya sax perte ga lolou motax mag ñi nangu ñu won daan fété kaw sax lu ci bari ñu nangu di fété suuf légi nak lolou moy fièvreu keur serigne ci mu xëccio martabak wilaya ko ci gis mu nan lan amna nangami daïra mais après so amé nangami gett té amulo lolén dundalé lumi jariñ lor baké ni jambour so amé nangami nak té amulo ndox mo lén wëggé lumi jariñ lor baké ni jambour yaangi am jooni daïra té mëno lén waqalallahu bunu jariñu ndax nekkul ci yow ñëk amulo hadith bo lén dundalé ndax jangulo ko nekkul ci yow ñëk amulo aya alquran sax donte le xam nga ko mi gemulo ko ba diko dundé wa ñew jooni talibé yoy lokoy doyé ludul ni da ngay dajalé talibé ngir lor le ñom ñep ñu xey suba top la perte yow nga perte ñom ñu perte lolu mo fi nek leg ci sénégal té nak légui am talibé dafa yomb ndax asma yi ñi utiliser walu nop yoyu nga xamanteni boko werde fuk ak ben ye ca ñeuk ye ñeuk gaay du ñeuk daan laal moy yawu dudu waye leg yawu dudu dafa sisu waaw dafa bañ dang koy werde sax legi gaay gën la en ñu bayiko fi dem wuti yenen yu and ak ay sin su toy buñu ko nuyo nga top len luñ la wax nga ne waaw ne lolu xam nga ni du yefi njambar lolu du yefi njambar moto yalla ni alaysa allah bi ahkamil hakimin wallahi bi ngeen xamni di ngeen dajante ak man te dana len atti te yawmal qiyam
lay dana am ñu seen serigne rouslo waye nak yeen ñi jog nango dem wacc tok ci souf dem di wuti serigne waye ngal la xol leen fi ngeen di dugg xam nga li fi ne nañu waxanti deug aduna jeexna ba nopi ndax legui da ngay japp ñap mu toy xep jigen ju toy xep ñew tok sa kaw te du tok sa ñap da ngay japp ñap lu toy xep jigen ñew tok sa kaw te du tok sa ñap bu julli jote nga ne ko jogal xajal mama julli te boba jigen bu yegge ba ci goor ni mu jege goor sax ñapam nefa sax won warna setti wat bopam te legui lolu xewna dem nañu té aduna ñong koy natté ci jigen ba muy bax ba muy yaq ñong koy natté ci jigen gis nañ fi misal yi ñu fi yonenti bi joxon mu ni bu fekke ni dem na ba jigen saña capable def ni bobu xam leen ni aduna ngi taggo waxna sank xalé yi ni leen nak seen mam sidil hajj malik dafa bokkon ci mag ñi ñomé won wax bopam deug gis nga serigne ci fi tok tay ñu leen di siaré ñuy dawal mercedes ak di tabax auto yi di wax gaay di def ko ci togo non lol tay niko dama lay laaj wax ma deug est ce que li ñuy woté wala li ñuy yaakar ci yow mi ngi ci yow ndax li ñuy yaakar ci yow mi ngi ci yow man lol rek la lay laaj barke rasulullah dula tontu bu la tonto wax la lo xamanteni safan la budi deug la motax ñom itam préparé tuñu ludul xamé ke leen mëna teyel turu yalla yi pour gañu mëna ñew bu ñuy voyage mom lañuy andal ki dem lijeenti deureum andil leen ko te ñom topato wuñu deureum bobu nan la ko amé na leen ko jox tuddé ko addiyé rek addiyé bi moy raxas lepp waye addiyé de na bama xnit yobbu ko ba ca naru jahannama motax bi pam moustapha sank jox nañ seigne babacar ci musul dundé hadiya loolu la doon xalaat mani tan ndeysaan gis nga lonkal nañu ko sagam muy liggéey ca poste di jël lettre yi di duggal ñukoy fay par wèr ka doon patron ci jamono ñoju bu xamu ni ki ci eulu chanu de tidiane cherif la bok du nango doon patron allahu salli salatan lati ya alaha sallim ala al mustafa لله الله صل صلاة وتسليما على خمر من نوره رول الأكوان الله لو لم يل في فضاء الكون تلاته تبقى البرية في ظلمه الله